أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo te mbokk yu bare bari di ñu ko faral di laaj te ñu fas yéene leen kaa indil secret bi mbokk yi képp koo xam ne da ngaa bëgg place ci la gaaw fexeel ba def secret bi incha allah rabbi nii ñu koy waxe boo ko defee di nga am place ci lu gaaw a gaaw muy benn tur di turu woo xam ne xaw naa gudd waaye di loo xam ne gaaw na ci lool waaye bala ñuy sori ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci page bi boo abonné ko ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñu dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu si 238 16029 238 16 29 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi garab yi mus xamee ñu ngi leen di xamal ne disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñul garab gi ñuy wax mus xam dafay yokk kattan dafay dundal walax njaan dafay yokk maniyu garab la gu am solo goo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na bëgg a jël ko incha allah rabbi doo ko bàyyi képp ko yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 mbokk yi secret bii ñu leen indil tey lii benn baat la képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg place ci lu gaaw bu dee koo xam ne ku jàng nga mën nga bind fexeel ba bind baat bi 313 fa nga bëgg place nga wut fa suuf boole ak suuf soosi nga sangoo ko bu ko defee waxtu heure boo xëyee nga wér du baat bii nii 313 incha allah rabbi di nga am place ci lu gaaw te place bu baax ngay am te fa ngay am tamit place lay doon bu bari bayre incha allah rabbi ku ci bëgg yeneen leeral mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi di la wax yow mi seetaan boo abonné gun nga abonné te partage vidéo yi xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf